xibaar. bismillah fañ doon ragal day doomu jàngoro ba dugg na fa université ubbi tribune yéene kaay ne ñu doomu jàngoro ji day ma ngay lambar-lambari nag ca biir université googe mardi tali la ilaha illallah te dama ne la gis nga kaawu corona yi day saa buñ xëyee kon muy gën di yéeg laa la wax dama ne la niki démb lu ci tollo ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay doomu aadama la dal allahu akbar juróom-ñaari doomu aadama dee ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun juróom fukk ak benn dee ña nga sowe taas ay kaay garaaw professeur yi ak étudiants yi dee doomu jàngoro jokkoon dal na leen ca université allahu akbar école supérieure polytechnique yi ndem si yàlla insib waaw daal di ne ràpp kon tëj ay buntam ca université Cheikh Anta Diop Ndakaaru googe parce que ñaar ñu nekk département gestion mbir ma dal na leen ñaar ñu nekk kon génie civil googe mbir ma dal na leen ñetti ca campus OB mbir ma dal na leen yéeni kaay déeme jaagi ne waaye yow comportement wu ñenn ñoo xam ne dañoo dëkk ca Jurbel gee njaare waaw waaye ñooñee seen comportement bi yow tiitalul nit ñi kay waa ñooñee ñoom xanaa dañoo yaakaar ni ay yàllay ndaw lañ ba war a jàkkaarloog doomu jàngoro ji nga xam ne kon day ray waaye waa Jurbel yooyee kan la ñu yàpp looloo jaralaaj en tout cas doomu jàngoro ji day ban feem ci boppam kon la Sénégal gi la war a taxawee ngir rëcc ci mbas mi lée en tout cas am na ci am njàngat loo xam ne day waa BPE ñoo ko def waaw juróom-ñetti ci ay mesures yoo xam ne day buñ ko defee waaw Sénégal mën naa jël ndam li kon ci kaw mbas mi lée li mal ma gis bu njëkk ba day mobilisation communautaire nañ ca boole askan wi yëpp de ñaareel ba mooy gàttanal nag wàllu solog masque gi lée wàññi njëg la ñetteel ba mooy wàllum couvre-feu bi ñu dëgg ci département yi laa la wax te bañ a yem ci ay région dong ñeenteel ba mooy dugg ci wàllum test yi lée test rapide la décentraliser ko teg ca wàññi tamit njëg la juróomeel ba mooy cas importé yi ñu jéem koo gérer nag bu baax a baax juróom-benneel ba mooy daal di yokk nag centre de traitement yi juróom-ñaareel ba mooy prise en charge ci biir kër yi ñu daal di koy gën a defar de juróom-ñetteel ba day mooy pikiir yi nga xam ne ñu ngi koy waaj a pikiir nit ña loolu it ñu jugtulu ca critique yéene kaa ne en tout cas xeex ba day xare ba dar la de diggante Abdoulaye Diouf Sarr moo ngi nitam yi lée waaw danañ ca jug de jàkkaarloog doomu jàngoro ji source aane demal ca Jolof lu tollool fukki doomu aadama ñoo dee ca Linguère allahu akbar juróom-ñetti doomu aadama ñoo dee ca daara gële dama ne la gis nga Jolof lu tolloo téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay doomu aadama ñoo am corona mari toog ñaan day jël na xalimaam ci tribune yéene kaay ne attention de suñu paa yaa ngi dem de enquête yéene kaay ne waaye gis nga pikiir bii nga xam ne moom la ñu nar a fajee kon corona gi lée waaw jamonoy manœuvre dóor marto la ñu toll de mardi kali waaw parce que yow ca jamono joo xam ne kon werante ji bëri na lool pikiir bi baax na baaxul réew yi day ñoom ña ngay jéem a xool nag ban feem la ñuy def ngir pikiir seenu askan laa la wax way Samba waaw xoolal kuréel gi njaboote njiitum réew yi nekk ci suñu tund wi les CEDEAO Afrique sowu jant gi waaw commandé nañu lu tolloog ñaari téeméer ak juróom fukk ci ay millions ci ay dose ay pikiir waaw docteur Assane Diop jiite pharmacien ci Vox Populi nee na xam nga ñun ban problème lañ nar a am logistique matériel waaw ngir denc kon pikiir boobu diggante 70 wala 80 degré te ñun ne boo bëggee dégg dëgg docteur Assane Diop nee na waaw xam nga ban pikiir moo baax ci ñun boo xam ni mën nañ koo denc diggante 2 ak 8 degré direct news de Sidi yaa njaay day wax na yorinu Covid kii protection ak recrutement personnel bii di fajee waaw matériel ba nag Sidia Ndiaye nee na amul benn kër ci wàllum structure nguur gi la bu ñu taxawal ngir muy xeex Covid de boole ca partenaires sociaux yi amul personnel bi motivé wuñu leen xoolal ma Sénégal lu tolloo juróomi téeméer ci ay médecins junni paramédicaux loolu tekkiwul dara ci fukki millions ak juróom benn ci ay sénégalais laa la wax xoolal ca Matam ge amul benn réanimateur allahu akbar la ilaha illallah moo tax juróom benn fukk ak ñeenti milliards yi nga xam ne moom lañ dugal ngir xeex wàllum corona gi la Sidia Ndiaye nee na ñun duñ jug mukk di laajte ana xaalis bi laaste moo ni Sénégal day même bu dee corona bi mi ngi fi tamit day wàllum koom-koom am na fuy dox de waaw investissement direct étranger bi waaw lu tolloo juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ci ay milliards allahu akbar laajal Abdoulaye Daouda Diallo koor tamaro terminé yéene kaa ne terminalu Ndakaaru Ndiaye jël joob day la fa xew démb doy na waar maître Omar Diallo waaw pele dena dike fa crise génn àdduna allahu akbar laas ne dëgg la de malaise baa ko yóbbu de am na ci ay société nationale yoo xam ne day ñu ngi malaise ubbil évidence yéene kaay mu nañu mooy poste Dakar dem dik Sonacos ci tëj lañ jëm de maar de Italie sursaane poste moom boo bëggee dégg dëgg wàllum samba alaara ko nar a tëj laa la wax waaw waaye yow poste gi nga xam ne lu tolloog ñeent fukk ak ñaar ci ay milliards yoo xam ne moom lañ fay manqué di ko lekk rek looloo tax ba liggéeykat poste yi day danañu jàkkaarloo ak journaliste yi laa la wax ñëf direct news de horizon sans frontière day daal dinañuy tontu rek kàngamu APR yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew 24 heures yéene kaay ne dëgg la ñii kay dañoo
jàngal sax waa APR diaspora yooyu parce que waa Horizon sans frontières waaw nee nañ kàddu yi nga xam ne moom la responsable APR diaspora yooyu yëkkati seen communiqué bi mais day wane ne Boubacar Seye dara taxul ñu teg ko loxo lu dul wàllum politique la liiral communiqué bi te li waa APR diaspora yooyu wax day mandargaal ni suñu justice bi de mais APR la fi nekkal dafa sax ruslu nag nga naan Horizon sans frontières waaw organisation européenne la bu illégal fii ci Sénégal dirigé par un espagnol d'origine sénégalaise ñeng patiti patata lii daa ruslu sax laaste ñoo lànk day tas na maar day taali vox populi ne dëgg la parce que waa FRAPP ak waa Y'en a marre génn nañ ñoo lànk jëdee ci yàlla termine yéene kaay ne jaari saw day feeñ na waaw jaari day jébal nañ ko tonton Serigne Mbaye Thiam tonton termine yéene kaay ne jaari saw day waaw élèves yi ko mën fuuf ñoo nekk ci réew mi laa la wax waaye gis nga jaay nañu jaara saw médiatiser ko médiatiser doy na war sursaane moo tax xale jigéen yi nekk ca Colonel day ca université waaw wax nañ ñoo jaari de am na koo xam ne nee na man de jaari nekkul sama royukaay li ko war a poussé nag booba bi yëngu nii laa xamul lan la ci koo xam ne réew mi yëpp yow jaari dañ laa yaakaar awa sàngane day ne gis nga jaari bu dul dara waroon naa xalaat ndeyam ji nga xam ne daa dem ba xamatul fu mu jëm jaari daal waroon naa gën a nekk kilifa daal ndey Issa Ndiaye Fasek waaw nee na jaari day warul woon a dem te waxul kenn dara loolu dëgg nag njëgee yoo ko waaw nee na jaari daal war naa bàyyi xel ne ñin Sénégal kii ay mbirum liberté ak yooyu ñun dañoo am ay cosaan de critique yéene kaa ne mooy Sarr de tëj na wax ja parce que mooy Sarr nee na mais gis nañu jaari nekkul en danger mais viem duñ ca dugg nañ leen bàyyi kon jaari way samba libération yéene kaa ne waaye yow cocaïne bi nga xam ne kon moom lañ teg loxo nag maanaam teg nga faru gee am na lu fa xew de labo lañ fa gis labo lii quotidien ne Mohamed Diallo de alias Mo Gates waaw dal na ci kaw ñii jiite réew mi de Mo Gates woo na milliardaires yi lée ngir ñu dem na ci seeni réew investir Mo Gates yamu ca parce que booy bi nee na gis nga politique nekkul métier passion la bëgg-bëgg la waaye nekkul métier cey Mo Gates muy waa Amérique waa France Italie ak lu ñu nekk bitim réew nañ xam ne pétrole bi ci lañ bokk de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal abonné leen ci seen